Gaston Production le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gaay naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gaay naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du premier. maa ngi lay ziar Babacar. am nga jàmm. waaw am nañ jàmm bu baax. ah daa mel ni fi mu ne de moom béy wéy na mbuus moom. waaw béy wéy na mbuus de waaye nag ñun moom li ma leen waxoon rek wax naa leen ko à maintes reprises. mooy le Thiolly est fin prêt. est fin prêt. il est prêt sur tous les plans. sur tous les plans. sur tous les plans sur le plan moral sur le plan mental. waaw sur le plan psychologique. waaw sur le plan mystique. te moom tàpp ak Mamadou Diouf Taïba Ndiaye. Mamadou Diouf Taïba Ndiaye. waaw après mi ngi si teg Batista le 28 février 2009. ku ci topp. mi ngi si teg Akon le 1er mai 2009. ku mu ci teg. mi ngi si teg Mbis le 21 juin 2009. kan la ci tegaat. mi ngi si teg Brise de Mer le 20 décembre 2009. loolu ma ku mu ci tegaat. teg si Pape Sène le 24 juillet 2010. loolu li ma ku mu ci tegaat. teg si Amaneex le 20. teg si Les 2 le 9 avril 2012. loo ma dolli ku mu ci tegaat. teg ci Zos le 8 juillet 2012. wax ma ku mu ci tegaat. teg si Baye Mandione le 23 février 2014. wax ma ku mu ci tegaat. teg si Garga Mbossé le 13 mars 2016. ak kan ak kan. tegaat si Gouye Gui le 5 mars 2016. ku ci tegu 2017. ku ci tegu. teg ci Sa Thiès le 11 mars 2018. ku ci tegu. Lac de Guiers 2 le 13 juillet 2019. lu fa xew. dañoo bëre. waaw. arbitre bi àtte leen. waaw ñu tolloo avertissement. waaw Lac de Guiers bind recours ñu jox ko victoire. ñu ne Boy Niang door na fes. ku ci tegu. mu teg si Tapha Tine. nu mu demee. le 19 décembre 2019 2020. lu fa xew. dafa xew mooy Tapha Tine gagné na Boy Niang par avertissement. ñaata avertissement. Boy Niang am na 5 avertissement. waaw. léegi luy xew le 1er janvier. le 1er janvier su ma nee la lii mooy xew. wax ma ko. mooy. dina arbitre dina siffler càppaaculi bett àdduna bépp. nu mu leen di bett ci parce ban fan. que ñëpp koo laaj dana la daanul Tapha Tine daanul Lac de Guiers. waaw loolu mënta yëngal Balla loolu la ñu wax. loolu la am na moom. loolu la ñëpp wax. waaw loolu am parce que Balla dafa massacré Tapha Tine. waaw loolu la ñu wax. loolu am na. ñu ne ñi mu daan Boy Niang mu leen a daan. waaw moo ko ëpp ngemb moo ko ëpp doole moo ko ëpp jàppale. am na ñu koy wax de. ñëpp loolu la ñu wax. boo jëlee am na ñu koy wax. boo jëlee Sénégal 95% loolu la ñu wax. am na daal ñu koy wax. waaw mooy li ma la wax rek. waaw bu arbitre sifflé nag. waaw moom dina xam ni. waaw fa mu féete woon Mohamed Ndao Tyson. moom Balla. féete fa Yaxya Diop. moom Balla. féete fa Baboy. moom Balla. féete fa Tafa Gueye. moom Balla. fa la ko booy bi féete. mbaa noonu la kon est-ce que kon la mu defar ñooña la ko Boy Niang. dama ni ba muy bëreeg ñooñu yoru xaalis yoru dërëm ñee yor nañ lu dul jeex. waaw yori kër yori jeeg yor xaalis bu dul jeex. waaw yor seeni compte yor lu ne. waaw bu ñu bëggee tukki yóbbu 15 personnes. waaw foofu la booy bi toll booy bee ko gën a bëgg làmb ji booy bi mooy wut. moom Balla. Balla wutul booy bee wut. te booy bi li ko mën a may 200 millions. waaw ak 150 millions. waaw mooy mu ñëw fel grand bi avec la manière. avec la manière. te booy bi li muy liggéey ak li muy waaj. waaw soo ko xamul xamoo nag soo waajut ak moom mais ñun ñu nekk ak moom. waaw ba fa dara newul ba tey. waaw ànd ak moom dëkk ak moom benn kër di ànd ak moom di daanoo ko jug. waaw ba yàlla indi lii mu indi tey. waaw indi jabar indi kër indi oto indi ko muy bëre ay 80 millions. waaw ba dugg cour des grands te kenn mënu ko faa dindi. waaw ñun xam nañ ko xam nañ qualité am ku aay ku ponkal la gën a aay. mbaa Balla neex naa fel. Balla neexul a fel su ma nee la neex naa fel. waaw dama tëdd di jaaxaan di saw ku ko def yaay njëkk a tooy balaa kenn tooy. néew ma la neex naa fel ndax am na ginnaaw. mbërëntaan la bërekat la champion la. mais ñun dañoo xam ki ñu indi. Boy Niang mës sa bëree kum tollool doole. mës sa bëree ku ko ëppul sutoo ko. seetaanal si Mamadou Diouf ba ci Tapha Tine. seetaan ko ci Marley ci ñoom Aziz Pambaay. si ñoom Eumeu Sène Senior ñoom Fadam. ca Mbapat ma Fadam tout. Géejawaay Fadam tout mel ni muy analyser lamb ji. sama waaja. waaw Fadam tout laa lay wax. moom Boy Niang Boy Niang daan na 11 personnes Géejawaay la ma lay wax leen 11 personnes la fa daan. 5 yi Mbapat 6 yi arène. mën naa la cee ñëwal. daan na Aziz Pambaay daan na Aziz Pambaay. daan na Marley. daan na Eumeu Sène Senior. daan na Fadam tout. daan na Lamine Golo bii toog 16 jamono ji. Lamine Golo moomu noonu. mi toog 16. Boy Niang daan na ko. boo ñëwee arène. daan na Akon. nem si yàlla si. yàlla na ko yàlla yërëm. daan na Mbis. daan na Sakajor 2. daan na Les 2. daan na Gouye Gui. daan na Sa Thiès moo tax man la Géejawaay 11 laa leen dóor. mais nu mu daane Fadam. Fadam da koo weñ. dafa daw jël Boy Niang weñ ko dajeeg moom ci suuf. bi mu ko weñee dajeeg moom Fadam di fekku di rëcc mu pel ko. daa koy dëfandoo ak moom. loolu Boy Niang def Fadam 2 rëy la ko daan.
oh Fadam tuwaay. jël bu rëy la ko booy bi daan. déet waay. maa la wax li ak Fadam ni xamal la mais nag maa ngi koy nuyu di ko gërëm parce que ku sportif la. ba pare ku nangu dogal la. ndeysaan. te chaque jour bu toogee day wax si qualité Boy Niang wanewul ni daa dëkk Géejawaay. heure bu toogee mi ngi wax ci Boy Niang lu rafet. di wax si moom lu baax di wax si moom loo xam ne mënoon na ko ci bañ a fekk mënoon na indi esprit Géejawaay laa dëkk. dimanche mën naa gaaw. dimanche mën na gaaw mën na yàq ça dépend ci grand bi. lu leen cee arrangé yéen. ñun bu gaawee baax na bu yéexee mën nañ koo bëreloo 10 minutes ba xol bi tàkk ndax kuy bëre Gris Bordeaux di jeex. waaw di sonn sa biir bi di app ngay noyyi di arrière di sës si ay saaku keroog giree nelaw rek may ko mu récupéré mais bu ko gili feloon jeex na. mbaa beneen forme du ñëw bu bokkul ak bu mën na indi beneen forme mais forme bu mu indi fekk fi bu ko raw parce que yamuñu ñoom ñaar suñ bëree 15 minutes bu sonn dee am mooy njëkk a sonn. Boy Niang fawul de. bennam bii bu yor nii 2018 ci la nekk ba léegi kee jaar na si ñeent xaw ma juróom. bul dugg foofu damay wax de man ñoom lu leen neex la ñuy wax ñun. c'est privé xam naa ko mais lamb la waxuma ko ngir dara mais gis nañ fi lay sa gis fi buri bàcc li gis fi gambien bi gis fi leena dañuy wax lamb la ba ma ñëw as ma ñëw waay may ma waaw bàyyi ma àggale dañuy wax lamb la ñuy wax ñoom lu leen neex la ñuy wax dañuy wax ci lamb la nekk waaw mais dañuy wax lamb la mënu koo bañ saaga na fi Mohamed Ndaw tey sax ne ko nii ñëpp di gis Baboy ne ko sa tànk laay jël mu ne ko boo ko jëlee ma jàpp sa taa di juutal ñëpp di dégg moo ko ñëpp dañ ko koy fay as may ma àggale ñi bàyyi ngay def waay bàyyi ma wax damay wax bu leen ma def lii waaw ñoom ñaar bu ñu xeexee booy bi du ma ko daan ko suñu xeexee booy bi du ma ko daan ko su bëree booy bi daan ko lu mu def booy bi daan ko as même ma ñëw lu mu def rek booy bi da koy daan waaw booy Balla Gaye lu mu def booy bi du ma ko daan ko ñun loolu lañ gëm loolu la ñuy yeewoo loolu la ñuy fanaane man ba ma dénkoon nii xaalisu jàmbur ne ma la 2 laa koy jël si le premier bu ma gisee ku koy teg ñeme naa ko wax wóolu naa sama mbër au moins droit ñoom Géejawaay ñoom nee nañ bu ñu yoroon seen àdduna teg ko ci nee nañ seen i kër sax ñeme nañ koo teg man tamit loolu damaa gëm sama mbër ñoom dañoo gëm seen bopp yow Pikine ngay teg Pikine laay teg man wóolu naa sama mbër ragaluma te xam naa ko ba le premier yàlla ak mbaax seex na yàlla nañ ko daan jël bu rëy bu amul benn werante si kattanu yàlla ak mbaaxu seex na Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gaay naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gaay naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du premier